أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى عليه جل شأنه وحلا، ثم الصلاة بالدوام الأبدي على الرسول المصطفى المحمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد شنه وشرع. مبكي وقل جاء الحق وزهق الباطل. نيلين النيو ديلين زيارة di nuyu mbollem ku nek ci groupe bi ak kep kuy deglu waxtan wi, di nuyu nak suñu ñaari mbokk yi, suñu ñaari serigne yi, al oustaz Khalifa Mboup ak al oustaz Moussa Cissé, di ñaari mbokk yi julit yo xamni nak dañu wara waxtan ci ben masala bo xamni dafa concerner l'islam, concerner diine ji, yittel mbollem julit yi ñu war ci waxtan tay insha Allah. Lu ñu wara waxtane nak tay moy ndax gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu dagan la shar'an wala deet. Gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool moy point bu ñëk bi. Gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu mëna nek la ci shari'a wa wala deet. Lolu moy point bi nga xamni mom la ñaari mbokki julli ji wara waxtane insha Allah rabbi. Ñu leen ñaan nak ñom ñepp ku ci nek nga respecter règlement yi nga xamni mom la débat bi laaj. Li ci def na dañ leen koy ñaan sax, waye xamna ni dinañ ko def muy samonté ak ay teggil ak ay worma ci seen digënté. Bokku ci nek na jox moromam worma biko Yalla jox ak ciir bimu ko wara jox muy ñaari jankar yi waxtane. Kon ñi ngi ñaan dal bu ku nekk yëkëri benn kàddu boo xam ni buy wane wàcce la rajey moroomam la na doon waxtaan ak lépp aju ci xam-xam insha allah. Kon ku njëkk jël kàddu ci ñoom ñaar rek laaj biñ lay laaj yéen a ko bokk, ndax gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dagan la ci sharia lu mën a nekk la. Bu dee Serigne Khalifa Mboup lu mën a nekk la, lan mooy firnde yi? Bu dee Serigne Moussa Cissé lu mënta nekk la, lu tax mën la nekk luy firnde yi? Kon bismillah. Kon Serigne Khalifa Mboup yow ñi dëkk jox kàddu gi, bu paree Serigne Moussa jël kàddu gi. A'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim. Bismillahi ar-rahmani ar-rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq bila shak wal khatim lima sabaq bila rayb nasir al-haq bil haq bila niza' والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم مجموع وقل جاء الحق وزهق الباطل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغلي نيو سيرن مصطفى جوب دي نيو الأستاذ موسى سيسي مي نيو ورا جاكار لول تي مسألة بي دي نيو ومجموع بي يب. Ganaw lolu dañuy djublu ci laaj bi, dañuy djublu ci laaj bi mubasharatan insha Allah. Wa ñun dañuy saxal ne gis yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ci luddul ay nelaw lu saxla ci sunna yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam. La tamay wax lu saxla sax ci sunna yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam, damay wax ne amul lu ko dakk du alquran du hadith. Képp ku koy dàq ay waxe ñudul ñoo xam ne seen wax du alquran wala ñoo xam ne seen wax du hadis rek nga mën a jël. Boo jàngee alquran téeméeri saare fukk ak ñeent ba mu jeex, yi ci naasix ak yi ci mansuux ak saar yu kawe yaag yu mujj yaag yu gàtt yaag, amul benn aaya buy tegtale ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan mënul nekk. Amul benn aaya bu koy tegtale. Hadith yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko jàngee ba mu jeex, amul benn hadith buy tegtale ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan mënul nekk. Safaan ba kay lañu gis, safaan ba lañu gis yonent bi wax ko ci hadith bu wér, al imam al bukhari yu solo ko, te xamuma hadith boobu ku wax wérul ci borom xam-xam yi, xamuma ku wax wérul ci ulamaul jarh wa ta'dil. Te hadith bi mooy
من رآني في المنام فسيراني في اليقظة. يونت بي داف سي واخ صلى الله عليه وسلم نه كيب كوما غيس سي اي نلاو داغا ما غيس سي يقظة. يقظة موي كيوته موي ضد النوم موي nga gis yonent bi ta nelawoo loolu moom hadith la bu wér peng bawoo ci lamiñ bu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag man foofu rek lay taxawe déglu sama mbokk al oustaz Moussa Cissé ba xam lan lay indi ci wàllu googu. Lu mu indi rek bu soobee yàlla lu mu laaj danañ ci ñëw ci kàttanu yàlla insha allah. Bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa kafa وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ارزقنا الاخلاص والسداد في القول والعمل. نيغي سانت بروم بي تبارك وتعالى ديكو ديمانديكو ديكو نيان مو جيغل ني سوني بكار موسل ني سوني ايو بكان اك سوني نياوتي في جيف di julli ci sunu sang bu tedd ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di nuyu wa groupe bi waqul ja al haqq di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di nuyu wa groupe bi yeb waye di ci jital cheikh mustafa mi nga xamne mo idara jalza bi waye tam di nuyu seigne khalifa mi nga xamne mom lañu sekkal jotaay bi yakarna bi moy ñaari lu yoon ñuy sekk jotaay ci lu melni muy débat sang mustafa laaj bi nga laaj ci gis yoonte bi sallallahu alayhi wasallam yaqadatan muy gis yoonte bi ci lulul nelaw ndax lulul saxna ci sharia man dama na deret saxul ci sharia li ñak moy li ñu xam ñun ñep moy doom adam mom bu faato da fay joge ci dunduk aruna gi dem ci geneen dundu moy al hayatul barzakhia moy dunduk barzakh liñu xam nak moy fofu mom ku fa nek du del ci wa ci aruna te itam wa aruna itam duñu gisenté wat ak mom di waxat ak mom lolu mom ñun ñep mom lañu xam moy ciosan legi nak ciosan bobu kep ku ci bëgg genné ni diw mom dañuy gisat ak mom gannaaw bu mu faato dañuy laaj yow nga indi dalil anta mutalabun bid dalil dañ lay laaj pour nga indi dalil ci lolu lol moy li ci ñak ñaarel bu moy alquran ak sunna daf ñoo jangal ciosan bobu neñu doom aramay buñu faato duñu dess ci wacc aduna wa aduna itam ñom duñu demat fa ñom borom bi tabaarak wa ta'ala mo ñi wax ci alquran atwar yi nga xamne dunduk doom adama dina ci jaar wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin ci suratul mu'minun moy doom adama ñoko bind ci ak cyallale ci ban mu baye ko ci ban ñu bind ko ci tokuma ni def ko alaq def ko mudoga muji def ko aw suux mu am yah ñu wod ko ak yapu ba muy jexal ayar yoyu muy wax etap bi doom adama di jaar ci buñ koy bind mu ne fatabarakallahu ahsanul khaliqin yalla barkel na mom mi nga xamne mo gëna rafet ci lim bind mo gëna rafet ci aji bind ci legi nak mu dalina summa innakum ba'da zalika lamaytun summa innakum yawmal qiyamati tub'atun mune gannaaw li nak moy gannaaw buñ leen bindé ngeen dund ñew ci aduna da ngeen di faatu summa innakum yawmal qiyamati tub'atun bu ngeen faatu itam yawmal qiyam lañ leen di dékkal ay joju doom adama yeb lay waxal bu fekke ne amna kuñ cey sété diko ci génné lola dalil lay lacc waye képp ku ci dalil génné wut da ngay dugg ci biir té ñun gisunu ben dalil bu ci génné né yoonte bi sallallahu alayhi wasallam après dañ koy day ñëwaat fi ñukoy gis wala keneen da koy fekk fam nekk diko fa gis bokku na ci li tek tale lolu moy hadithu jabir nga xamné al imam at-tirmidhi génné nako jabir neena yunus bi sallallahu alaihi wasallam dafa dajje ak man nema ya jabir mali araka munkasiran lutax ma gis la nga tis ni nga triste neena maneko sama papa dañ ko rey besu uhud mu baye fi njabot ak ay bor neena munema
ndax duma la bégal ci li sa papa dajel néna manako ah ken ya rasulullah yunus bi sallallahu alayhi wasallam néma yalla dé waxula kenn lulul ci ginaaw hijab ginaaw ki ray waye na sa papa mo wax nak mom direct nga xamné amul hijab lan la ko wax daf nako yow sama jam bi mebetal ma jox la néna sa papa nako limay mebet moy nga dundulat ma dem xexé wa ci saw yoon ñu rayat ma benen yoon néna borom bi tabarak wa taala nako innahu sabaqal minni annahum ilayha la yurjaun manam jitu na ci sama ndogal né ñi faatu duñu delsu wat ci aduna kon hadith yoyu hadith bobu itam day wala ne kon ku faatu mom nekku ne dañ fi ñew di indi wat ay wax wala ngay dajé wat ak ñi nga xamna ñoo nekk ci kaw suuf di wax ak ñom waye bokku na ci li tek tele lolu moy ijma moy deppok borom xam xam yi wala deppok sahaba yi radiyallahu anhum dañu deppo ci ne yunus bi sallallahu alayhi wasallam du fi ñewat di wax ak ñom lolo tax umar ibn al-khattab radiyallahu anhu mu doon ngeeju nan beggon na yunus bi sallallahu alayhi wasallam leralon ma ñetti yi balan fi baye ko moy mirasu mam ak al-kalala ak lenn ci buntu riba yi mune lolu beggon na don na ngeeju yenenbi alayhi salatu wassalam leral ko bala mu fi baye ko kon bu fekkone mom umar ibn al-khattab dafa japp ne yenenbi sallallahu alayhi wasallam des nako gis kon du ngeeju li waye day japp ne kon war nako meuna gis mu leralal ko masale yi waye and ak lolu yeb ngeeju wul lolu xawma jappul ne kon dañ koy gis motax mu don ngeeju woné aka neexon bala mu fi baye ko mu leralal ma li and ak ne masale yi lu melni mirasul jadd muy ci walu mirasul mam mu xere ibn shamba leralal nako après ak ku melni muhammad ibn maslama suma fatewul motax ibn hazm ci maratibul ijma daf ne depp wonañ ci ne yunus bi sallallahu alayhi wasallam ak ay sahabaam duñu del ci wacc aduna ba kero yawm yub'athun kero lañ leen di dekkal waye duñu del ci wacc aduna kon sahaba yi ñom lolou lañu depp won ci nekk ci motax kenn ci ñom masul tok de xaar yunus bi sallallahu alayhi wasallam delu ci wa benen bi moy amna ay xew xew yu bari yu xew yo xamne bu fekkone yonentou bi sallallahu alayhi wasallam day delu ci wat konon dana delu ci yoyu ndax yoyu mo gënalona laaj mu delu ci wat lu merni wuté gi am ci digënté Fatima ak Abu Bakar radiyallahu anhuma ci ki na ko jox ma sama mirage mbay ki ne yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ne ñun yonentou duñu donnu loolu mu tax ñu am ci wuté ba shi'an yi sax alayhi minallahi ma yastahiqun ci lolou dafa bokku ci lañuy sukkandiko di ci jam Abu Bakar ta Abu Bakar yunus bi sallallahu alayhi wasallam neena buma don wut xarit ci sama xet Abu Bakar lay don kadhalika itam neena Fatima bid'atun minni ab dogit la ci man te kuko def lu metti man nga ko def kon bu fekkone ne day delu ci wat waron na delu ci rek le problème bo benen bi moy li fatu ci ay sahabaam ci digeenti xew xew yi am digeenti Aisha Ali ci ben côté ak Talha ak Zubair nga xamne Talha ak Zubair ñu ngi bok ci al-hasratul mubashiruna bil janna ci xew xew yoy lañ leen ray ak li xew ci wa Sham ak wa Kufa moy digënté Ali ak Muawiya ci Ma'rikatu Siffin and ak loolu yépp la ci dé ci ay julit ken xamul num tollu ci ay bari way te yunus bi alayhi salatu wassalam ñewut régler loolu te bu fekkone dañ koy gissal mu ñew diko régler konon dañ ñew régler yoy kon mënu ñoo tok ba jumé at ak nangam ay nit ñew naan dafa ñew na len diw sang male di woy fele di ab waliyu la wala ñu ne buñu toge ci seen jotaay mom day ñew ci jotaay bi nga xamne amul ben faayida bu mu fay def ci wala bo sax ñu naan mom mo joxe nangam ak nangam kon lolu len la rek ci ay adilla yi wanene yunus bin ali sallallahu alayhi wasallam du del ci wat fi ci aduna te itam wa aduna du nekk di wax ak mom wa ustad khalifa xamna bo deglo waxu seigne musa ci bi inshallah nga ñew yow itam Seigne Moussa melna ni mom andina lu muy tekkaro ci Al-Qur'an andina yit lu muy tekkalo ci Sunna ñew na ci waxu sahaba ñew na yit ci ijma ci ni mu déggé ni mom Yunus sallallahu alayhi wasallam kenn mënu ko gis xamna Seigne Moussa audio bi gudduna Seigne Khalifa li ñay ñaan moy yeen ñaar ñepp li leen ñaan moy ku ci nekk 5 minutes yi nga war def 6 boko ma def ñaari audio sax mo gën
ndax audio bi gudd bi lol day indi jafé jafé ci ki wara tontu buy ñew inshallah ku ci nekk dal boy defa buñ la joxate cadeau nga gattal rek bu dé 5 minutes wala 6 minutes boko def ñaari audio sax mo gën wa ma ñew pour tontu serigne moussa ci yi mu indi yépp li tax ma yéxé ñew ci tontu bi na xam ngeen né audio bi 9 minutes la 9 minutes dafa xaw bari il faut ma togaat 9 minutes deglu ko waye légui audio bi la bëgg top ben far ben di dajj di sanni di dajj di sanni ba nga xamné limu indi won mom lepp dama koy dello parce que dara joté wu ci dara liñuy wax man na ma wax nek kalamuhu mubalma ustaz cité kalamuka kulluhu ma'zulun amma nahnu bi sadadi joté wu la dara liñuy wax ndax li ma lay bëgg wax li nga wax ni doomu adama yi sunu borom dafa ne buñu faato duñu delu ci wat ci aduna ñun debawuñ nekkuñu ci masalam delu ci aduna de gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi amé an tariqil karamati la an tariqir raj'ati wal 'awda amewul ci delu ci wat di bay say tol wala delu ci wat il di lek ci ciéb bi mais mi ngi amé an tariqil karama lolu ibn hajar al asqalani sax waxna ko ci fathul bari ci fukelu xaj bi ak ben waxna ne deglu limay wax amma man raahu ba'da mawtihi wa qabla dafnihi farajihu annahu laysa bi sahabi wa illa la'udda man ittafaqa an yara jasadahu al mukarram wa huwa fi qabrihi al mu'azzam wa law fi hadhihi al a'sar wa kadhalika man kushifa lahu anhu min al awliya faraahu kadhalika ala tariq al karamati denga ibn hajar da fay wax ne ñi nga xamne yalla wuññal na leen bañu gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ta gis ga amé ci am tariq al karamat duñ leen woyé ay sahaba kon yow li ngay wax moy affaire ñibbi ci wat ci aduna gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan du mas'alam ñibbi ci aduna mas'ala la mo xamne da fay am tariq al karam te sax li nga wax ni ne nit ñi buñu faato duñu delu ci wat ci aduna su fekke gis ab yonent lolou moy tekki delu ci aduna yonent bi bimi gis yenen yonent ya ca laylatul isra dañu delu ci won bu fekke dañu delu ci won li nga waxon dajji ko na su fekke delu su ñu won am tariqil mu'jiza la amé won deegal ngam ñaar yoy mo fi nekk benen bi limay dajji wat ci sa wax ji moy da nga wax ne summa innakum yawmal qiyamati non bobu leral na bobu leral nako hadithu jabir bi nga wax momitam jotewul ak dara li ñi wax ci ñu ray ci jihad mu bëgg ñu dundalat ko mu ñëwaat fi di dund ci aduna bi yoraat jasi di jihad lolu bokul ak gis go xamne da fay am an tariqil karama koku lima wax legi yu balina benen bi itam li nga wax ne ibnu hazm moko tukhal lolu tanaqub bu metti mo ci nek tanaqub bu metti ndax yow waron nga lire li ibnu hazm wax bam jeex du da nga wax ne ibnu hazm dafa wax ne nit ñi buñu faato ak yonenté ak yépp buñu xasse ba faatu buñu delu ci wat ci aduna lu buñu déké liral texte bi liral li ibnu hazm wax est ce que buñu déké ci aduna lañu jëm ci kon loolu wax la jo xamne bu doon def nga li ñu tuddé at ash-shakk wa taharri wax joju do ko jël ngeen balma wax joju ahmad lo indi nako ci taqdisul ashkhas fil fikr sufi mais wax joju jërul jël ndax buñu dékké ndax ci aduna lañu déllu ci wala dét lolu benen ci la parce que aduna mom comme day tukki comme day jeex nuñ fi déllu ci wat lolu mom benen affaire la han benen bi nak moy bu mujj bi nga xamné mom itam mom lay dajji moy al khilaf bayna sahaba wute bi amone ci digënté sahaba yi bañ tour ci dérèt yu bari digënté ali ak muawiya nga né lutax yonent bi déllu ci wul pour atté len digënté sayyidatuna fatima ak sayyidna abubakr radiyallahu anhum jami'an lutax yonent bi delu sul ngir atelene dama nan la deglul limay wax bu baax yonent bi neewul won sa yu ngeen wute bay xex damay delu ci lolou waxuko won ba ngeen diñu ko laaj xam nga yonent bi lan la waxon moy li nga bayyi taw xoko moy man raani fil manami fasayarani fil yaqadha yonent bi dafa digge won ne kep ku gente gis ma da nga ma gis ci kewute lolou la waxon lolou nak mom mi ngi am ba legi ay nit nga gënt diko gis ay nit nga gënt diko gis ci nelaw diko gënt diko gis ci yaqaba lolou mom du fi jog motax ibnu hajar wax la ni la ba ci sunu jamono ji jamono jëm doon binde fathul bari
mune ba ci jamono ji waliyu yalla wunnil nga gis yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ci an tariqil karama du tax ñu woyela af sahabi kon nak lutax yonnati bi ñewul ngir atté sahaba yi bañi xex dama nan la yaak ñi deglu ñep yonnati bi neewul woon bu ngeen di xex yeen sahaba yi wala ngeen wuté damay delu ci atté len waxuko woon yonnati bi lan la waxoon moy man raani fil manami fa sa yarani fil yaqza kep ku gënt gis ma da nga ma gis fil yaqzati defena la buñuy wax gis yonent bi ci yaqza hadith bobu lañu wara tuddu mais yenen hadith yi nga tuddu ak yenen ayat yoyu ma'zula amma nahnu bi sadadi ma ngi deglu war li ci def insha Allah xamna ngir ñeklanté ak waxtu yi dañuy def tanqib ci audio mbokk mi bala may deglu audio bi ci top melne bi muy saxal ne dañuy gis yonnati bi alayhi salatu wassalam ci lulul neraw ci yewute dafa indi hadith bobu li moy man raani fil manami fa sayarani fil yaqza ngir tektalo ci ni kon dañuy gis yonnati bi alayhi salatu wassalam ci lulul neraw ñun dañuy wax ne tektalu bobu baaxul tektalo hadith bobu baaxul waye bala ñu ñew ci tektal bi sax dañuy ñeek ñew ci jëmi hadith bi ci bopam hadith bi fukki sahaba ak ñaar wala luko upp dañ ko solo jele ko ci yenen tibbi alayhi salatu wassalam sahaba yoy moy abu hurayra abu qatada anas ibn malik jabir ibn abdullah abdullah ibn mas'ud abu sa'id al-khudri abu juhayfa abdullah ibn abbas tariq ibn usaym ak ali ibn abi talib ak abu bakarata ak abdullah ibn amr radiyallahu anhum ak sax man naam ñenen waye fukki sahaba yoyep ak ñaar ba sax luko upp kenn ci ñom andi wul baatu fa sayarani fil yaqza lulul ñaari hadith ñoo ci ñew ben hadith bi moy hadithu malik ibn abdullah al-khasami hadith bobu tabarani moko yene ci al-mu'jamul kabir mune حدثنا محمد ابن علي الصاريخ المكي حدثنا ابراهيم ابن المنذر ابن المنذر الحزامي حدثنا ابن وهب اخبرني عبد الرحمن ابن سريح ابن عبد الرحمن ابن عقبة المعافري عن ابيه انه سمع مالك بن عبد الله الحضامي يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل حديث ابي قتادة ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فسيراني في اليقظة ولا يتمثل الشيطان بي مؤندي سنة ببري مني Sureyha wala Abdurrahman ibn Sureyha ibn Abdurrahman jilene ci bayam mu ne deg na ci Malik ibn Abdullah al-Khatami mu net li ci yaronte bi alayhi salatu wa salam hadith bu melni hadith Abi Qatada legi hadith bu melni hadith Abi Qatada hadith Abi Qatada lan la wax daf ne man ra'ani fil manam faqad ra'a al-haqq hadith Abi Qatada mom lol la wax legi nak mom mu indi lafzu bi na fasa yarani fil yaqza legi hadith bu nga xamne mom la tabarani indi bo demé ci majma' az-zawaid bu al-haythami daf na sanad bi amna kuma ci xamul amna kuma ci xamul te koku moy wayjuru abdurrahman wayjuru abdurrahman ibn surayh abdurrahman ibn surayh ibn abdurrahman ibn aqba al-ma'afiri wayjuram bi surayh ibn abdurrahman ibn aqba al-ma'afiri koku majhul la motax al-haythami muné ko muné amna ci sarat bi kuma xamul kon bob mom duñ ko mëna jël comme dalil légui nak ñu jël yenen yi nga xamné ñoo ci dess moy kon fukki sahaba yek ñaar yeb kenn ci ñom andi wul baatu fa sayarani fil yaqda bi ziqatil jazm bo xamné da ca dogu légui kon benn tariqa lañ fekk muy benn sahabi ci tariqa abi hurayra mom lañ fekk baat bobu fa sayarani fil yaqda mu and ak dogu nga xamne da ko wax dogu ci legi kon fukk yak ben ñom andi wuñ lolu kon ci tariikh abi hurayra ngay fekk lolu waye tariikh abi hurayra mom itam da ngay gis ne juroomi nit dañ ko solo jele ko ci abi hurayra juroomi nit yoyu moy kulaybu ibn shihab jele na ko ci abi hurayra bobu daf ne faqadra ani fa inna shaytana la yatamassalu bi kadhalika عبد الرحمن ابن يعقوب جيلنا كو ابو هريره من فان الشيطان لا يتمثل بي ابو صالح جيلنا كو ابو هريره من فان فقد راني فان الشيطان لا يتمثل في صورتي محمد بن سيرين جيلنا كو ابو هريره من فقد راني فان الشيطان لا يتمثل بي كذلك محمد ابن عمرو جيلي كو ابو سلامه ولا بو ابو سلامه سي بوبام ني جيلي كو سي ميميتام محمد ابن عمرو jele ko ci abou salama mo fofu mu ne
أبو سلمة جلي أبو هريرة فوه من فقدر الحق فقدر الحق لكن مؤمن بنن طريق أبو قمن أبو سلمة موكو جلي أبو هريرة إن الشهاب الزهري جلي كتي أبو سلمة طريق أبو بيتمك دنجي فك أي رواية يبري جارك جيون بوبو بو خامن يبري سنيوم يني دفا سكساك اكزامبل بو نيوون ني نلا امنا طريقه بون عبدان موكو جيلي تي ابن وهب مو جيلي كو تي يونس الايلي مو جيلي تي ابن شهاب الزهري مو جيلي تي ابو سلامه بوبو مو اندي فاسا يراني في اليقظه مو دوغو تي وايي مو ام كينن كوكو جيلي وات تي ابن شهاب موي حرملا جيلي تي ابن وهب مو جيلي تي يونس الايلي مو جيلي تي ابن شهاب مو جيلي تي ابو سلامه مو جيلي تي ابو هريره بوبو داف نه فاسا يراني في اليقظه او فك انما راني في اليقظه كون فو دفا سكساك بنان طريق سليمان ابن وهب جليتي يونس الايلي مجليتي ابن شهاب مجليتي ابو سلام مجليتي ابو هريره بوبي تام دافنا فاسا يراني في اليقظه او كف او فك ان مراني في اليقظه باتاي دافا سيك ساك بنان طريق احمد ابن جليكوتي ابن وهب مجليتي يونس مجليتي ابن شهاب مجليتي ابو سلام فوفي تام مون فاسا يراني في اليقظه او فك ان مراني في اليقظه باتاي بنان طريق موي بحر جليتي ابن وهب مجليتي يونس مجليتي ابن شهاب مجليتي ابو سلام مجليتي ابو هريره باتاي فوفي تام مون فاسا يراني في اليقظه او لك ان مراني في اليقظه باتاي بنان طريق ابن اخي ابن شهاب جليتي ابو سلام مجليتي ابو هريره مون فاسا يراني في اليقظه او فك ان مراني في اليقظه بنان طريق سلامه بن عقيل جليتي ابن شهاب مجليتي ابو سلام مجليتي ابو هريره مون فاسا يراني في اليقظه او فك ان مراني في اليقظه ak yenen kon yoy yeb ci turuq yoy yeb ñew ci abu hurayra ben tariqa bo xamne mo jaar ci abdan ibn wahb yunus ibn shihab abu salama abu hurayra fofu rek mo ne fasa yarani fil yaqda bi ziqati aljazm kon yenen yeb andi wul lolu sama simi ne li manna te besanana wa señ musa insha allah xamna kon ni sa khalifa ñewé ba nopi def nga tahqiq ci audio bi melna ni nga yow hadith bi duñu ko tekkalo mutul tekkal ndax tekkale wu liñu wax waye dafa melni même bu wéro ni yow do ja tekkalo ndax jëm nga hadith bi waye nak def nga tafsir bu yaatu ay no bëggoon rek bo ñëwaaté bala ngay tontu ci ujoo oustad khalifa bi nga wax ñu ci lu gatt ci lu gatt comme tafsir nga bu baax légui hadith bi lu ki borom xam xam yi wax ci gattal ndax borom xam dañuy wëru wala dañuy wërna wala dañu bu wéro kenn duko sukkandiko wala bok amna ci borom xam ñu sukkandiko yo xamne nangu lañu sukkandiko ci hadith bi te wéral nañ ko lol dal bo ñëwaaté bala nga tontu ci audio oustad khalifa nga andi lolu bala ko mu inshallah waaw kay ma ñëw indi tontu ci audio bi seigne moussa audio bi mom damay wax yifi oustad moussa rabni dama xamul mo dindi lëndu jargoñ lu ci wara gëna yom ma ngi déggulu bu baax ha mais dam ñom ñaar lay tekkal lu ci gëna yom mais dafa am laaj dafa am lu may mortali ndax dama bañona dama matalul woon fele moy ci audio bi ci kaw oustad moussa dafa wax ni yonent bi lutax delu su wul ngir atté ay sahabaam bañuy xex ma waxon ko ne ko yonent bi digé wul woon ne bu ngeen juuyo damay delu su deleen atté limu digé woon moy man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqza ku gënt gis ma da nga ma gis ci kewute loolu la digé woon té loolu mom mi ngi am dara wuté wu ci benen bima ko ci tegal moy su fekke ne dikku ñak dikku yonent bi ngir atté ay sahabaam buñu juuyo loolu moy tekkal yonent bi kenn mënu ko gis yaqazatan kon ma ngoy wax ne baye bo nga gëm ne yonent bi kenn mënu la gënt gis ko ndax lutax yonent bi feñu wulen ci gënt atté len te yonent bi neena man ra'ani faqad ra'a al-haq ku gënt gis ma deug nga gis man nga gis wa lutax feñu wulen ci gënt comme ku gënt gis ko mom nga gis deug la lutax feñu wulen ci gënt ne ali ya nek ci deug muawiya neko ci yoon wala muawiya ya nek ci yoon ali neko ci yoon lutax yonent bi defuko won nima ko ñaka defé ci gënt non la ko ñaka defé fil yaqaba kon bobu dajji won nako waye defena tay tassare na ma ñewat ci tombe bu mujjibi bi nga xamne mom la mu jottu te moy limu fi indi ni taqdisul ashas bi mu fi indi fi fukki sahaba ak nangam solo nañ di lool yeb du probleme xolal naka temeri sahaba solo xamalu am solo moy hadith bi bukhari solo moy man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqda werna wala weru man damay wax werna yow su fekke weru tuddal ma ben borom xam xam bu wax werul waye wax di nekul ci
hadith bi di moko solo fi kele di netali ay netali yu bari ki solo ko ni gis nga li nga fi lire lepp wer legi nak man raani fil manami fa sayarani fil yaqaba ben laj kot la la ci laj nga indil ma ñan ño wax werul ñan ño wax hadith bobu werul budé al albani mom weral nako mom ndax dafa wax ni al innal haditha idha rawahu al bukhari aw muslim اذا رواه الشيخاني او احد منهما فقد دخل في السلامه وجاوز القنطره مام دا فوخني اب حديث سوكو بخاري صلو ولا مسلم ولا نيوم ñar ñu solo ko wala kenn ci ñoom ñar solo ko hadith bobu muccina te jeegina fond bi leg yow hadith bi di man raani fil manami fasayarani fil yaqaz da xamne ben shakku neeku ci ta nga may indil yeneeni lafz yo xamne dafa am shak man yi am shakku tuduma len xam nga ban la tuddu man raani fil manami fasayarani fil yaqala tudal ma borom xam xam yi wax werul lol la beug fofu rek la wax di nek su fekke nak indiloma ay borom xam xam yu wax werul ba yabo nga nangou ne werna rek ñu jall legi nak ma yeggil li ma doon wax legi bu fekke ne hadith dafa ñew fukki sahaba ak ñaar ba luko upp solo ko ci yunus sallallahu alayhi wasallam fukku yak ben yeb andi wuñu fasayarani fil yaqaba ci ben sahaba lañ net li lolu tax sahaba bobu juromi nit jilé nañ ko ci mom ñent ñep kèn andi wu ci fasayarani fil yaqaza ci ben tariqa bi la baat bobu ñew ta tariqa bobu tam amana ñeneen ñuko jilé wacc ibnu shihab ñu bari ñoñu itam kèn rek mo ci wax fasayarani fil yaqaza mais yeneen tariqa yep dañ ko wax ci sikisak lolu bu fekke ne xam nañu lolu ñu tuddé shadh buñ koy xam lañu wax ne ma rawahu thiqatun mukhalifan lima rawahu thiqat moy lo xamne kiko solo siqala waye nak dafa wuté ak siqab yi dafa wuté ak ñi nga xamne ñom ñoko gëna bëri manam kiko solo ku woor la waye nak ñi gëna bëri tolok mom daraje nek ñu woor dañu wuté ak mom lam wax té loolu mo feñ fi moy kon yenen turuq yi mala limal yeb ñom andi wuñu fasayrané fil yaqala bi yaqatil bi siqatil jazm loolu ñi tuddé sab loolu bo démé ci ibnu hadir xawna ko juñju muy wax tokol jele ci al-maziri muy wax ne in kana al-mahfuz fa ka anna ma raani fil yaqaza fa ma'nahu zahir mun bu fekkene hadith bi de mahfuz bi te buñu waxe shadh dafa jakarlo ak mahfuz manam shadh moy lo xamne kiko netli kenn la waye fiqala waye nak wuti na fiqadi legi nak fiqadi lañu wax lolo moy mahfuz mu jele ci mom ibnu hadir mu tokol jele ci al-maziri mun in kana al-mahfuz fa ka anna ma raani fil yaqaza fa ma'nahu zahir bu fekke mahfuz hadith bi moy fa ka anna ma raani fil yaqaza mun lol de manami lerna kon da fay melni dafa ne kuma gis ci gente melna ni gis nama ci ak yewute mun bu fekke nak mahfuz bi moy fa sayarani fil yaqaza mu doro andi ta'wilat yi borom xam xam yi wax sa nak comme waxna lolou buñu xolé mahfouz bi dañu xamné fasayrani fil yaqaza ben yon la ñew kon mom shadh la mom mënul nek mahfouz lolou ben la ñaaral bi moy li borom xam xam yi di leral ci tektalu sharia al adillatu shar'iyya al adillatu shar'iyya buñ koy tektalo faw dafa am ay mbir ñuy xol dafa bokku ci mbir yoy moy ndax li ñuy tektalo ci hadith bi wala ci aya ji est ce lolu sahaba yi ñom noonu lañ ko tektalo won ak ndax ñum jëfé won nañ ko comme nonu ndax déggilu sahaba yi ak nañu jëfé mbir ma dafa am solo ndax ñom buñu alquran waccé ci ñom yunusubi sallallahu alayhi wasallam wax leen ben hadith ñom dañ koy jëfé ñom nañ ko déggé noonu lañ koy jëfé sa buñu amé njumtu ci nañ koy jëfé rek alquran daf leen di corriger lolu boko na ci moy ba alquran waxé ni wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri lek len nan len ba reddu wex wa leer ci kanam reddu wu ñuur wa lolo bam amé ba ayé ja waccé ben sahabi dafa jël ñaari wëñ gu wex gu ñuur tek ci kotem di lek di nan ba kërok mu koy mëna rañé kon lolo nam ko déggé won jumté la yënënte bi sallallahu alayhi wasallam dal di koy corriger nako inna ma huwa sawadul layli wa bayadun nahar kon leralal ko ko kon sahaba yi bu tek ci ñëwé ñu am ci jumté ci déggin bi rek alcorane da fay corriger yënënte bi sallallahu alayhi wasallam da fay corriger waye bu féké nañ ko déggé non la rak bu ko défé lol moy li conseil li ñuy jëfé motax bép dalil asharay bo xamné ñom jëfé nañ ko jëfé woon lolo moy la muy tektalé kenen ku ñew tektalo ci leneen lu bokku lañ ko jëfé koko tektalom bu duñ ko nangu bo démé ci al imam shatibi ci téréem bi di al muwafaqat ci tom ñentel ba ci xatum ñen fuk ak ñent
da fay traiter masale bi ñuy wax al mas'alatu thaniya 'ashara mune kullu dalilin shar'iyyin la yakhlu an yakuna ma'mulan bihi fi salaf al mutaqaddimin da'iman aw aktharin aw la yakunu ma'mulan bihi illa qilalan illa qalilan aw fi waqtin ma aw la yathbutu bihi 'amalun fa hadhihi thalathu al aqsam mune bepp dalil ci shari'a mënul wet ben ci ñetti mune ben salaf ñom dañ ko doon jëfé toujours wala lu gëna bari wala bok ñom jëfé wuñu ko loolu lu tuti wala sax ben waxtu ci ben waxtu yi lañ ko jëfé wala sax mësuñ ko jëfé légui ñaar yele traité nako waye ñettel bi ci lay ñew te moy tolok suñu mbir mi ci lay dugg mune wal qismu salis an la yasbuta anil awalin annahum amilu bihi ala halin fa huwa ashadun mimma qablahu ma baña wax arab bi ndax man na ma xawa tardel mune ñettelu qismu bi moy li nga xamne saxul ci al awwalun moy sahaba ya ci salaf ñom li nga xamne saxul na ñom jëfé nañ ko mune bobu mom mo gëna tar mune nak ñi mujjë ñew bëgg jël dalil bu mel nonu bëgg jël ben dalil bo xamne sahaba yi mësuñ ci jëfé li te mënon nañ ko ci jëfé ñu bëgg ko tektalo mune lolu wahmu la wama tawahmul muta'akhir min annahu dalilun ala ma sa'abu laysa bi dalilin alayhi al batt neena lolo ñuy wax ne mam lañuy tektalo neena lolu du tektal mukk mune ndax bu doon tektal sahaba yi du len neub konon dañ ko jëfé mune te itam ku bëgg andi lu mel non ne da ngay jëfé lu mel non lolu da fay wuté ak ijma'ul awwalin mune wa kullu man khalafa al ijma' fa huwa muhti kep ku wuté ak ijma' yow da nga joom te neena xet yunus bi sallallahu alayhi wasallam duñu wuté duñu deppo ci ak reer mune fama kanu alayhi min fi'li aw tarkin fa huwa sunnah wal amru al mu'tabar lepp luñu nekkon lo xamne dañ ca deppo won ci jëf wala ñu deppo ci bayiko lolo moy sunna lolo moy lañuy considérer mune wa huwa al huda wa laysa thamma illa sawabun aw khata lolu moy njub parce que dara nekkul fi lulul njub wala njumte neena te ñom lepp lo xamne dañ ko bayi won lolo njumte la kon fofu liñu bëgg wax moy kon bu fekkon ne hadithu fa sayarani fil yaqaza da fay tektali gis yonentou bi sallalahu alayhi wasallam ci lulul nelaw kono sahaba yi dinañ ci tektalo lolou te itam soxlo won nañ ko waye sahaba yi musuñ ci tektalo lolou musuñ ko xaar tabi'un yi musuñ koy def kon lolou day wone ne tektal yu ko deet oustaz Moussa il faut nga baye ba sun khalifa ñew bu nopi parce que waxon na la ci sa bir audio bi boy ñew nga andi walé sa tahqiq ci wax ji ak sa commentaire ci ci ñaari page jele khalifa dugal legui bu sun khalifa ñew bu nopi boy ñewat man la nga andi wala sa tanqib ak sa commentaire ci page Ibn Hajar be khalifa dougal nga rit sa commentaire lolou me nak il faut nga baye khalifa ñew wona fi ndax waxon na la ko ci sama audio duma xam lu ko deglu wolum deet nga andi sa tanqib andi wala sa commentaire ci page bu ñeek bi khalifa dougal nga andi ko taw waxon na la ci hadith nga waxon la ci borom xam xam yi wax inshallah waaw kay ma ñew batay sama laaj bi ma diko laajat Serigne Moussa diko wax ne itam yow da nga tokhone ci taqdisul ashkhas fil fikr soufi lo xamne mi ngi ci ابن حجر العسقلاني في فتح الباري في فتح الباري nga wona dem motax li nga wax egul ahmad lo dafa dag wax ja egul yow nga jël lam dag rek indi ko lolou nak tay la la koy leralal fi lima dag dugal ni mi ngi bok ci bahlawaniyatu taqdis al ashkhas wa khuza'bilatuhu bi nga xamne man nako bind te gennagul lolou la dag dugal ni ma dila wax fi ne la ganaw ba mala laaje ne la yow da nga wax ne lafzu bishad la ku ko wax wax ji mom man na taram ko lay legi nek fi nam borom xam xam yi waw nenañ lo xamni ci jamono sahaba yi waxuñu lool ku wax shaz la tan mako wax su fekke da nga ne da'if ku ko wax il faut damay tuddu borom xam xam na diw neena da'if la diw neena shaz la legi ku ko wax mom la lay laaj waye suma noppé bala may mala lay baye ak laaj bi te ñew leral la ne li nga wax jele ko ci taqdisul ashkhas demewul non xam nga lan la al-mazari wax xam nga lan la wax dafa ne in kana al-mahfuz fa ka'annama ra'ani fil yaqadha fa ma'nahu zahir xam nga lolu dañ wax yam fofu wax ja da yamul fofu daf ci atek ne waya wa in kana al-mahfuz fa sayarani fil yaqadha ihtamala an yakuna arada bihi ahla 'asri kon mom ci lafzu bi nga xamne dafa am shak fa ka'annama ra'ani fil yaqadha ak fa sayarani fil yaqadha ñaar yoy lay wax mune su fekke fa ka annama ra'ani fil yaqadha lolou moy al mahfuz kon genen walu gi shad la su fekke nak fa sayarani fil yaqadha lolou moy al mahfuz kon gal walu bu ndek ga shad la
كون احتمال ان يكون كلا الشطرين محفوظا او شاذا كيف لي المادري واخ مي سو فك داغا دغ واخ دي دال دي ني ان فان ان كان فكانما راني في اليقظه ان كان المحفوظ فكانما راني في اليقظه منكو واخيتي ان كان المحفوظ فكانما راني في اليقظه فمعناه ظاهر دال ديام فوفو دال نجنجنا شوزوز دي ديد مان سوخلو ما جنجي دي داغا نان ما ديو نينا شاذ لا ولا ديو نينا ضعيف لا تي صاح ليغا واخ جنجي كو لول لا بوج مو لير ياو ليغا واخ ني جنجول لول جيغي وكو جنجي صاح خامغا لوتاخ ماغي ليرات ليما واخون بور مو غنا لير سي مبوك ني دغلو ني ييت ني استاذ موسى دا فا دغ واخ جيغا خامني موم لا ماجر يي واخ جيل ген والغا واتي генن والغا lolu mu dag moy li nek ci taqdisul ashraf ahmad lo moko dagge ci ibnu hajar al asqalani ci fathul bari leg nak man demna ci ibnu hajar al asqalani demna ci fathul bari fekna fa wax ja wax je ni la demé in kana al mahfuz fa ka annama raani fi al yaqza fa ma'nahu zahir wa in kana al mahfuz fa sayarani fi al yaqza ihtamala an yakuna ahla asrihi arada bihi ahla asrihi kon ni la demé kon balegi lima don wax rek moy balegi laaj dima la laaj ma la koy laajat ki wax shadh la kum du al madari mom bu ko tudat wax ma ki wax shadh la kan la ki wax na da'if la kum num tudde kum dekk ak moy ban borom xam xam ak lum xam ki wax shadh la dal man beug na nga wax mom kum fofu la wax di nek fi tollu ni waaw comme man mataluma won 5 minutes 3 minutes 22 secondes mom la amone ma yok touti ci limay wax may wax ne damay bañ wax di am ay jabb di dem damay beug laaj yi may laaj ustaz musa di ci tont ndax ab hadith do ñew la dañ charge la to do wax ki ko wax kum sinon bu doon lool rek kon hadith bu la neexul rek da ngay wax charge la bu la neexul na da'if la dama bëgg ustaz musa ñew ci hadith bi wax kan mo wax ne charge la parce que fim tolli ta bi mi ngi dam te débat bi doxul ndax suma wacce ben audio bala mu ñewat dañuy tok digënté wu yag du ñew légui taari mi ngi ray taari taawi di dé parce que li bax moy fuma wacce mu wacce parce que di def débat di gëstu mënul nek boy def débat day fekk nga wadjal sa bobu paré luñ indi nga indi so jéxalé xamna jéxal nga mais su fekké bu audio waccé da ngay dem di geustu juwa diki ni di focal jéxanta koku saway débat bi day tardé té li wara ñëw du ñëw day tardé té li wara ñëw di ñëw waye fim tollé li ñi xaar bari wul moy kan mo wax né hadith bi shadh la kuko wax ban borom xam xam la fum dekkon ana téré yum dind ana kuko wax ci ban téré lañ koy fekk lool dal moy li ñi laaj fim tollu ni ma ñew def tanqib ci audio bi amna yim ci wax yu xawa xoromu bokku na ci yim ci wax neena ñam ñi nga xamne dañuy saxal gis yoonte bi alayhi salatu wassalam yaqza dañ koy saxale an tariqil karama ci yoonu karama lool nak wax la jo xamne da koy wax ngir bëgg nax nit ñi deug la amna borom xam xam yu wax karama te borom xam xam yoyu bu ñewé ci benen tombu ñaarël bi dañ xamne ñom lañuy wax ak yeen attijani ak ñi melni yeen lañuy wax du ben ndax yeen ñi di atiyaniya yeen da ngay na am pass passu ne da ngay di gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu leen di jox ay mbir ak sax yeneen yo xamne aduna ci yo xamne lolo du karama ndax liñu xam ci karama moy karama yalla mo koy defal nit ki nekul ni nit ki mo koy sakku day dem ba jot rek yalla defal koko te bu ñewé ci buntu gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bo démé ci sufyan ki ñom dañuy wax ne lola da ngay tok di tewlu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam diko xalaat ba kéro muy ñëwal la ruhum bi ñëwal la di wax ak yow comme niko al futi waxe ci arima kadhalika ku melni ad dabakh mom itam wax na lu mel nonu ta nak karama mom kenn duko saku comme niko abu ali al jawzani bi waxe ne kun taliban lil istiqama la taliban lil karama sakku njub waye bul sakku karama kon karama du lu ñuy saku lolu moy ben ñaarel bi moy buñuy bëgg nax nit ñi naan karama dañuy nax nit ñi rek ñom jublu ci karama pass pass la buñu gëm ndax yeen atiyaniya da ngay na gëm ne su ngeen di wazifa yoonte bi day ñew abubakar umar usman ali wa legi ñooñu mom lan moy dalil bu fekke ni yoonte bi sallallahu alayhi wasallam da ngay dalilu ci man yara man raani fil manami fa sayarani fil yaqza legi abubakar umar usman ak ali ñom ñew gi ñuy ñew mom lool lan mo ci dalil kon day wone ne kon da ngay di bëgg laq ci buntu karama ak yeen ci waxu borom xam xam fekk ñom sax lañuy wax yeen li ngeen def du ben ñettel bi moy yen yemele wulen gis ku faatu ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kesse comme nima ko waxe legui dugal ngeen ci abubakar umar ak usman ak ali waye atta ci seeni serigne bo demé ci sufyan ki
ci seeni serigne sax saxal nañ ne dañuy ñew di tew ci seeni jotaay saxal nañ ne dañuy dajé ak ñom kon ñom yamal wuñ ko fofu kon buñuy bëgg wax ni ñu naan karama ci buntu karama amana kay dañu fekk borom xam xam yi wax lu mel noon ñu bëgg ca japp ngir bëgg lëndëmal nit ñi rek ñaarël bi ci li nga wax ci audio moy ne nga Isra wal Mi'raj wa Isra wal Mi'raj yunitubi sallallahu alayhi wasallam dajé fa ak yunitiya fofu borom xam xam yi lañu saxal moy ruhu ya la fa dajel wa legi Isra wal Mi'raj koku yunitubi sallallahu alayhi wasallam la bi koku wama yantiqanil hawa du waxe banexu bakanam lu wax deug la te Isra wal Mi'raj yunitubi sallallahu alayhi wasallam dafa bokku ci ay particularitém ay khasa'isam yu mu jago mata as-suyuti ci mopam al khasa'isul kubra da ko ci adugal moy yi nga xamne yunitubi sallallahu alayhi wasallam moko jago kon fofu la fa xew kenn du ci xiyaas kenen lolo tax do mo sa deg ñu la Abou Bakar neena dajena yunitu yalla Musa wala dajena yunitu yalla Ibrahim wala dajena yunitu yalla Suleyman wala benen sahabi netliko wala sax tabioni kenn ci ñom mësul net lu mel non parce que lolo saxut motax ci kenn lañ ko saxal moy yunitu bi sallallahu alayhi wasallam dalil moko tektale kon lolu kenn du ci tektalo neena wax gi Ibn Hazm wax legi Ibn Hazm daf ne depo nañ ci ne yunus bi sallallahu alayhi wasallam ak ay sahabaam duñu delu ci wa ci aduna lulul kerek bañuy dekk wa lool da fay wane ne duñu delu ci wa ci aduna lulul rek dañuy dem bañuy dekk kerek lañuy doon dajé ak ñom gis leen waye ba kerek ñuy dekk duñ leen mëna gis bi dajé ak ñom waye buñu dekké nak fofu lañuy mëna dajé ak ñom gis leen lool rek lay wane lool leer na def na amul lu ci lëndam bokku na ci lim wax neena hadith bi moy bima wax ne wax ji dafa nek shab neena hadith bi werna manam señ khalifa shab buñ ko waxe day wer manam tariixa bimu jaar day nek lu wer parce que kiko solo siqala waye dafa wuté ak siqadi kon lool moy shab motax lool munuñ ko layé légui nak bu hadith ñëwé mel nonu da fay jaar ñu déllu wa ci yeneen hadith yi nga xamné ñom ñëw nañ ci buntu bobu ñu dajale len bu ko defé ñu doora mëna am résultat bu mucc comme Ali ibn al-Madini waxon al babu idha lam tujma turuquhu lam yatabayan khata'uhu gisna deglo gum so djobi ci top gisna nga bindene uskur al qa'ila bi annahu shab waxal kan mo wax ne shab la waxna ne al mazri ne in kana al mahfuz fa ka annama ra'ani fil yaqaba fa ma'nahu zahir wa in kana al mahfuz fa tayarani fil yaqaba mune bu fekke mahfuz bi ta mahfuz mo jakarlok shab shab moy lo xamne kenn kiko solo fiq la waye mbolo mo mom ñum ay siqar lañ waye wuté nañu mom mbolo mo ñe al mahfuz légi al majri bune budé mahfouz bi moy bi li lèr na budé mahfouz bi moy beulé légui man lima la tégal lepp lèr la lako nga xamné ben tariqa kessé mo ñew indi fa sayrani fil yaqaba lolu kay kon tay wone né kon bobu kessé mom moy shab yeneen ñam ñoy mahfouz wallahu a'lam xamna oustad Moussa Tamba mi ngi dem inshallah ngeen jappalé ñu ci audio yi ngeen koy mom bu dé 5 minutes ngén war ko wax ngén def ko ñaari audio bu ko défé ngén xaj ko ci digi bi duko def audio ñaari minutes ak ay seconde nga dimbalu ci oustad Moussa bu ko défé duñu xaar lu yag inshallah xamna nak tombu ñaaral mom dañ koy teunk ndax bi jël na waxtu bu bari tay mi ngi guddé xamna ko ci nekk lu ci wessu ñaari audio señ khalifa bu la nexé bo dégg audio mën nga ci ñew la taaka ñuy gëñu tan la tanke muy paré ngay taxib ci audio mu la nexé bo ngoy ngi ñëwaal ci tombu ñaaral def ñaari audio bi ngay taxibé wax ni audio bi ngay déglu ak bi ngay waxé ci tombu ñaaral bi bu ko défé nax mi ngi guddila moy ndax légui gis gi yow gannaaw oustad khalifa nak kon nga lañ koy gis gannaaw légui gis gi bu amé am tariikhul karama té loolu nga wax yow ndax yow am nga dalil ni légui ginnaw gi mën na joxewat ay mbir ci gis gogou man na joxewat ay mbir ci gis goga ñukoy jëfëndiko sari xana ko nangu wala gër buré amna luy firné yow oustad khalifa yow oustad Moussa yërom ko dalika luy dakk ginnaw yow oustad Moussa melna ni suma déggé même buré soufi anké yi wax ñom dañ koy gis en tariikhul karama yow dakk na lolu ñom néna waxuñu lo waye yow oustad Moussa ndax nangu gëne dañ koy gis en tariikhul karama ndax bu tariikhul karama amé ñu gis ko wona fi ndax dina joxe dara ñu sañ ko jëfëndiko wala deet inshallah xamna ngeen japp ci nak tontu question yi ndax moy tax waxtani mëna dem inshallah ñu wacc nak ngir sëcc ko bi reñ yoon ndax mi ngi guddi wa ma ngi dégg lu gaay réma ma japp rek ma ngi dégg lu serigne Moussa ya nga xaw soppé ko touti rek
ka yaangi xawa topeku tuti wa ñun nak wax deug yalla njabot cheikh ahmed tidiane pire lañ ndax himmam tax teewal na ma ba ma yek ko motax lu débat bi di gëna dem da ngay gën di son lu mu gëna dem rek da ngay gën di son lolu motax ñu dem ci ñu continuer ci masala yi gis nga ba légui waxaguma kan ma wax na shadla yow ba légui masari lim wax dang ko daggon sa yok nga ci tut waye ba légui yeggale woko ndax masari dafa wax na in kana al mahfuz faka annama ra'ani fil yaqza in shartla su fekke mahfuz bi moy faka annama ra'ani fil yaqza fa ma'nahu zahir lolu firiwul na mahfuz bi moy lolu dafa ne su fekke ni dafa melni nga ne débat bi su fekke ni oustaz mustapha diom mokay animer man duma ci bok kon lolu da nga chart waxone mom mokay doxal waye su fekke nga wax mu tekina wa in kana al mahfuz fa sayarani fil yaqza ihtamala an yakuna arada bihi ahla asrihi sawa wax di ni la me wax ni ni la demé lolou motax re jappuma kon yow ba legi waxago kan mo wax ne shaz la tay tam wax deug yalla débat bi pour mu neex so waxé ne hadith bi shaz la da ngay wax ne di wax wax so demé ci alfiyatu suyuti da nga fa fekk mu wax la ne atab shuduz moy atab dhuf comme ni até hadith da'if mom lañ koy jappé nam yoron na waye bu fekke dafa am fiqa bo xam dafa wute ñu ko gëna nek fiqa loolu lañ wax mais fi wute dafa amul fi wute dafa am su fekkon ñeneen ñi dañoo solo ne gis yonent bi yaqzatan munu la nek benen hadith ñew na gis yonent bi man ra'ani fil manam fa sayarani fil yaqza ñaari hadith dañuy safano ndax bu ne day wéddi morom ja bu boba nak dañuy xol fofu lañuy xolé mukhalafatu thiqati liman huwa awthaq minhu fofu lañuy xolé fofu ci moment bobu lañuy xol lolu waye waxi da wutewul legi nak kan mo wax ne shaz la bul ma waxati mazari ha mazari bayil ma lira la tan lim wax ngir doto ma waxati in kana al mahfuz fa ka annama ra'ani fil yaqza fa ma'nahu zahir yamul fofu de fi ahmad lo yam yamu fa de ahmad lo mo len sank wa in kana al mahfuz fa sayarani fil yaqzati ihtamala an yakuna arada bihi ahla asrihi lila wax li waxul ne fa sayarani fil yaqza moy mahfuz waxul ne fa ka annama ra'ani fil yaqza moy mahfuz illa wax in kana al mahfuz kon lolou lerno bu lolou lere li ngay wax ci al isra wal mi'raj xam nga lutax ñu indil lako yow yaani nit ñi buñu faato dootu ñu delu ci aduna nga diko daqe gis yonent bi yaqazatan ndeke yow kon gis yaqazatan lolu moy delu ci aduna lolu motax gaay tuddal la yonent ya alayhi salatu llahi wa salamuhu lolu tax ñu tuddal la waye lima gëna defi re ci waxi ibnu hazm ji ne nit ñi duñu delu ci aduna ludul buñu dekké man yeguma won ne buñu jekke ci aduna lañu delusi sama allo soriwul waye lolu nga xamne ibnu hazm wax nako ahmad lo tokhal ko ci terem bi nga tim ko di ci débat man lolu la yegul won man yeguma won ne nit ñi buñu jekke dañuy delusi ci aduna delusu gi ci aduna kay man moma jaxal non xeyna man na amna may awma ci ay tektal waye dal lolu ñun débat wuñ dem bay dekk di ñibisi wat ci aduna lolu ñun débat wuñ amna aya yo ahmad lo tuddu de taqdis lay wax aya yo tuddu goko aya yi nga xamne ci lay waxe ne gis yonent bi yaqazatan munu la nek aya yo mom bokay tuddu di dem laxira legi ma ngi lay xaar parce que yi nga fi indi won yep mom danaka mom defnaka ci pagna bi legi li ngay wax ne abou bakrin ken musko deg mu ne dajé na lolu dedet moso deg wala moso jang yonent bi ne abou bakrin shaytané da koy daw te jang yonent bi ne Umar ibn al-Khattab shaytan da koy daw te pourtant Abou Bakrin mo gën Umar ibn al-Khattab moko ëpp ngeneen te pourtant Abou Bakrin moko ëpp ngeneen te pourtant ki amna maziyya bu ke amul gis nga al-maziyyatu la taqtadi al-afdaliyya maziyya firiwul ne mala gën man nga gën nit ki mu am lo amul ma jox la ko ci noddu ab julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena bu ñuy nodd shaytan day daw waye neena buñ taxawale julli sheytan dikat pourtant julli mo gëna fort nodd mo sunna la julli farata la te buñuy nodd mo daw buñ taxawale julli mu dik ndax da nga nan nodd gëm julli koko señ bi wessu nañ fofu yenenbi sallallahu alayhi wasallam taxawna di julli sheytan yom yor jumu safara ñew diko bëgg lak ba yenenbi ne ma fataliko ñaanu sama mbokuma yenenbi yalla sulayman rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab ma bayiko nekon fi la koy yew bu suba yeen ñepp ngeen gis ko
ci umar ibn khattab yonent bi neena ko mbedd bo soobu sheytan soobu menen mbedd dila daw ndax dañuy wax na umar mo upp ngeneel yonent bi sallallahu alayhi wasallam dedet kenn du wax lool kon yi ngi fi wax yep na xayna ma delu nak dila laaj tuddel ma kan mo wax ne hadith bi shadh la laaj bobu nak munu ñu ko ñaka laaj kan mo wax ne hadith bi shadh la il faut ñu laaj nak ndax mazari waxul lool dañu lima duwol dafa sew xaaral ma bindam mazari ni mu na daj ci groupe bi yeen ñep ngeen di janaw mo ngeen xamne imam musa mi limu indi ni wax deug yalla amul bop amul jena takallama katiran wala yaqul shay'a xamna ma ñew ci jema def tanqib ci audio yi comme degloguma yenen yi ngir ñu gagner temps bi sen khalifa neena lima wax ci taqdisul ashkhas la ko jele waye dama ko dag da melni sen khalifa yow limay wax deglu woko bu baax man andina waxu al maziri bi mané maziri dafna in kana al mahfuz faka anna ma ra'ani fil yaqza fa ma'nahu zahir wa in kana al mahfuz fatayrani fil yaqza kon andina ko mu leer bu fekke ni ñi deglu xamnañ ko legi nak bu fekke ni al maziri neena al mahfuz legi liñu am moy kon mahfuz mom amna legi nak fu mahfuz amé rek muqabil shaz manam hadith fuñ ne mahfuz rek shaz la jakarlo kon buñ ne mahfuz amna ci hadith bi kon shaz amna legi nak al maziri mom dafa wax ñaari ban mo ci mahfuz legi leral na la ci biir wax ji wone ne mahfuz bi moy yeneeni waye shaz bi moy fatayrani fil yaqta ndax mom ben yon la ñew ci ben tariqa fukki sahaba ak ñaar fukki yek ben ken netlu ko ci ben sahaba bi juroom ñi ñew ci mom jele ko ci mom ñent ñi ken netlu ko ci juroom ñi encore ci yu ba ci ñew ba ci ibnu shihab amna ñeneen ñu ko jele ci ibnu shihab mu amaat lu ma juroom ben juroom ñaar ñeneen ñi dañu sikki sak ken dong mo ci wax bi ji qad jism la fatayrani fil yaqta kon lu lay wone ne bob moy shaz bi lu mom leer na bu fena ci ko xamne dara ci ay walu xam xam bobu di hasb hadith ak musla hadith yu mel nonu kon do lerna benen bi moy seigne khalifa benen bi moy ne nga bu fekk audio bu wacce da ngay gessu wat alhamdullilah débat bi paré nañ ko bu yagg bo gisé ñuy def audio yu guddu di baye di la may temps moy bëggu ñu jël waxtu waye mën nañ ci wax fi ba suba alhamdullilah légui seigne mustafa ñu ñew ci tontu la ci li nga doon wax ci borom xam xam yi munu ñu wax borom xam xam yeb li ñu wax borom xam xam yi ku melni an-nawawi ci sharh sahih muslim daf ne borom xam xam yi wax nañ ay wax ci fasayrani fil yaqaba mu andi ci ñetti wax mune ñen ñi neena ben wax bi moy an yurada bihi ahlu asrihi ñen ñi neen moy kon ci ko gis ci nelaw dina ko gitti yewone moy ñi doon dund ak mom mune maana bi moy من رآه في النوم ولم يكن هاجر يوفقه الله للهجرة ورؤيته صلى الله عليه وسلم في اليقظة عيانا من معنى موي كوكو جنت جسكو تي نلاو تي جامونوم موم يونتبي عليه الصلاه والسلام تا فك كوكو غاداي غلوون جسكو يالا دينا كو ديفال توفيق مو غاداي جيس يونتبي صلى الله عليه وسلم موي لولو امنا نيو كو واخ موني نياارل بي موي داكوي جيس غو خامل دا فاي دغال gis gim koy gis ëlëk yowmal qiyama ndax ëlëk yowmal qiyama nit ñi di leen ko gis mu ne kon gis gim ko gis ci gënt gi da fay dëggal ëlëk gis gim ko wara gis yowmal qiyama mu tek ci ne ndax yowmal qiyama mbolam xéetam dinañ ko gis lool moy ñaarelu wax bi mu ne ñettelu wax bi moy annahu yarahu fil akhira ru'yatan khassa fil qurb minhu moy dana ko gis ëlëk al akhira gis go xamne gis spécial la ak go xamne da fay jégué yonnentou bi alayhi salatu wassalam ak am ramam ak yu mel nonou kon lool moy waxu nawwi ci bi muy sharh wax joju fa sayrani fil yaqaba kadhalika amna yenen borom xam xam yu ko sharh waye damay doylo lolou ku melni al hafiz ibn hajar mi nga xamne mom la seigne khalifa don tuddu mom bim koy sharha andina ci ay ihtimalat yu bari wanene ñi bëgg wax ne dañ koy gis fi ci aduna mu ne lolou mom day nek muskil day nek problème waaw ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam amna ñu bari ñu gënte gis ko ci du aduna bi te saxul ni ñu gis nañ ko ci yaqaba te bu fekkone loolu lay firi ku ko gënte gis ko ci nelaw di ng ko gis ci yewote konon amul kenn kuy wax gënte na ko gis ko ci nelaw loolu ne koku dana wax ni gis na ko ci yewote te amna ño xamne neñu gis nañ ko ci nelaw te ñu kenn ci ñam neewul ni gis nako ci yewote ak yeneen yu xamne yu bari andina ko waaw serigne musa xam nga ñun ñeppay gëstu kat lañ yow gëstu kat bu mag nga man mi damay gëstu
taqdis al asqas fi fikr sufi jang naka ba nga xamne ngay wax lu ca nek ta xawmako yombul surtout buntu bi ñuy wax ni ngay wax ta xawma ne ci loolu ngay wax loolu yombul téré la bo xamne jang naka bu baaxa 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 baax leg yow waxi ma sari ji dugalat nako te groupe bi ay borom xam xama ngi fi in kana al mahfuz fa ka annama raani fi al yaqza fa ma'naahu zaahir وإن كان المحفوظ فتيراني في إن كان المحفوظ فكأنما رآني في اليقظة فمعناه ظاهر وإن كان المحفوظ فتيراني في اليقظة احتمل أن يكون أراد به أهل عصره بل ما ذري وحنا موي المحفوظ إن كان كذا فكذا وكذا وإن كان كذا فكذا وكذا نانا ني لاخ ها خنا كون ليغ عربي بيس دا فام إن كان المحفوظ كذا فكذا وكذا وإن كان المحفوظ كذا فكذا وكذا kon legui nan nga meuna tudde ben bi rek dane lolou lañ wax dedet motax man dama bëgg rek su fekke am nga ab borom xam xam bu wax ne lafzu bi nek ci bukhari shadla nga wax ñuko ta ba ñoo wax mazari ndax mazari waxam jangi ni yow bim ko ndike lire ya nga yemon ci in kana al mahfuz fa ka anna ma raani fil yaqza fa ma'naahu zaahir fofu nga yemon bim ko ndike lire ko jo ya nga fi te ahmad lo bam koy tukhal fofu la yemon dagli ci dess loli mu dag mo len nax legui nak man ma continuer affaire bima ko continuer nak yow duñu ñëwaaté ci nga ci doli wa in kana al mahfuz fa sayrani fil yaqza dal di taxaw fo xamne kenn du fi taxaw lool bo bi taxaw jumla bi amul maana yow fi nga taxawé ni jumla bi amul maana sone in kana al mahfuz fa ka annama raani fil yaqza fa ma'naahu zaahir wa in kana al mahfuz fa sayrani fil yaqza dal ni pat pataral wax ji agul amul maana da nga ci tegné ihtamala an yakuna arada bihi ala asrihi wax ji doore yanu maana motax man suma sañon da nga may tuddal kan mo wax ne lafzu bi shadla xamone dañ ñewon ñaari point lañu jël gis yonent bi yaqazatan ndax man na nek man indina ci ab hadith doon xaar nga wax kan mo wax wirul kan mo wax shadla batay waxuma batay indi lo wax deug yalla xam nga li nak wax deug yalla in kana mahfuz fa ka anna ma raani fil yaqza fa ma'naahu zaahir wa in kana mahfuz فسيراني في اليقظة إن كان المحفوظ فكأنما يراني في اليقظة وإن كان المحفوظ فسيراني في اليقظة أنا بيان بلا وخ تو نياري وخ يطنيك في إنيات نيمة بند الله بنا في الرئيال بند مدجل كمونا فانغ فانغ عرب جاي يني جانغ عرب وخ لين قد لي نت لي أستاذ موسى عنك لي مم لي مم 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 مني سوكو ديك لي مم مني سوكو ديك سوكو فيكم بفكي أمغ برم خم خم بغا وخ indil ni ko su fekke amoko waxal amuñu amuma ko rek nga baye hadith bi mu wër borom xam xam ni nga wëral bi def moy li ngay wax gis yonanti bi sallallahu alayhi wasallam ne ñun ñoy wax ni an tariqil karama ñun ñoko mu jox lolu ñun ñoko mu jox ibnu hajar al haythami wax nako bo deme ci al fata wal hadithiyya wax na ca ne ankara dhalika jama'atun wa jawwazahu akharun وهو الحق فقد أخبر بذلك من لا يتهم من الصالحين بل استدل بحديث البخاري من رآني في المنام فسيراني في اليقظة لي ابن حجر الهيثمي وخنكو تي لول مو وخ جلال الدين السيوطي دغال نكو تي لول محمد بن ابي جمره سخال نكو بو ديمي سي مختصر البخاري وخناني وخناني غيس يونت بي في اليقظة عن طريق الكرامة لي امي تي الحافظ السبكي دغال نا لول أبو حامد الغزالي دغال نكو دونتال أبو حامد موم دوغينكو نوم تودتي مي الإمام ابن الحاج المالكي سخال نكو الإمام الحافظ اليافعي سخال نكو الإمام أبو بكر بن العربي المالكي سخال نكو ابن بطال سخال نكو ابن بطال دافا واخني فسيراني في اليقظة يريد تصديق تلك الرؤيا في اليقظة وصحتها لول لا واخ وخروجها على الحق وليس المراد يوم القيامة motax faw borom xam xam yi ca lañu wuté ya waxo goci la borom xam xam yi fañu fasen wuté nek waxo goci moy ñi nan no da naka gis yow man qiyam ñi nan dedet wa jamono ma ci jubul fofu nak ma nga la fay xaar fofu mom yaakar na do fa dem ayat ya jitu won itam ci ahmad lo indi won ko yoyat bul ko laal legi fa sayarani fil yaqza ku wax shaz la ma nga la fay laaj wa sun khalifa da meli da nga yakamti ay mbir yu bari am lo yakaron amul motax nga nan ma yangi tim takhadis amna ay mbir yo xamne takhadis ay nugo te ñewogo ci señ mi nañ waxtaan rek limalay wax moy bi may leral neena la
li ciosan moy nit ko faatu mom du delu ci wati aduna lool moy ciosan legi nak buñu waxe nangam moy ciosan dañ lay bëgg wax ne bu amé luy génné ciosan bobu dalil la motax may la bu amé kuy bëgg wotal day indi dalil legi nak dajé ak ku faatu lañ cey saxal yépp ci dalil lañ ko tek liñ ci saxal ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mu dajé ko ak yenen yoonte yi ci dalil lañ ko tek waye ben way togo rek créé ko kasalika keren togul créé diou sangam dafa dajé yoonte yalla ibrahim wala dafa dajé yoonte yalla musa wala abubakar ak umar dañu dajé ak nangam parce que dafa saxul motax parce que lolu mbir la mo xamné dalil lañ koy saxalé ñaaral bi moy mbir mom ci bopum mbirum ghaibu la mbirum kumpa la té liñu xam ci kumpa moy tawqifiya la al aqira kuku tawqifiya la kuku dalil nga koy saxalé motax mbir mu melni dalil la laaj waye laaju rek ay nit ñuy wax ni motax mbolem yi ngay indi ci ay wax yi boromi xam xam diko deugrele lolo yeb nek dalil pour saxal li ndax li saxal ko dalil la laaj min al kitab wa sunna wal ijma hal al aqal qawl sahabi te yoy do ci am ben bude li ngay wax ci masjid nak nan abubakar mo gën umar ta umar setan da ko do rewta abubakar amul lolu lolu da xam man wax di lu fi wut ndax man tuduma fi lu mel nonu dama la wax ne al adillatu shar'iyya ken manu ci tektalo lo xamne sahaba yi ñom ak dalil bobu mu ngi won ci ñom te yow li nga ci tektalo ñom mosuñ ko ca tektalo te manon nañ ko def mo andil la waxu imam shatibi kon sahaba yi mosuñ ñoo tektalo fata yarani fil yaqaba ci ne dañuy gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci ak yewute motax kenn ci ñom mosu ko wote tabi'un yi mosuñ ko wote atba'u tabi'in yi mosuñ ko wote sufyan ki kay ñam ñoo ñew commencé di wote lu mel nonu wa kon loolu mom tektali woko ndax bu ko don tektale du nubu sahaba yi comme niko al imam shatibi di leralé waaw kay ma dajji audio bi momitam li la oustaz mustafa job don laaj ak ni ko tontu bokul oustaz mustafa lim don laaj moy yan borom xam xam ño wax ne hadith bi lafz bi shaz la lol la lay laaj lan la borom xam xam wax ci hadith bi lim ci djublu moy ñan ño wax ne shaz la li lay wax ci waxi al imam an-nawawi الإمام النووي مسلم وحنا حدث بالشاذ له إني أتفصل لي ما التفصيل بابو شلا لي توقف الإمام النووي دفع وحني فسيراني في اليقظة خمم من تدق لفظه دي فان لفظه بابو محفوظ له ما تقن يوم نف كتش جانا لحدث بي لفظه بابو دانجي جي ما سيف ننكي ديجي وعي ننكي وچه كي دوك سخور دو سيف ننكي وچه مي ننكي ديجي رنجي خور ما تقن الإمام النووي وحني فسيراني في اليقظة لم تجبل موي دانجا ما جيس الاخرة fofu ibnu abi jamra damatna wax joju te moy al yaqza masul fi al akhirah bokul sax ci asmaul qiyamah yawmut takhabun xamnañ ko yawmul akhirah xamnañ ko yawmul qiyamah am xamnañ ko yawmul jam' xamnañ ko yawmul hasra xamnañ ko yawmut talaq xamnañ ko waye yawmul yaqza amul al yaqza bokul sax ci asmaul qiyamah te itam même defkatu bakari sax danañ gis yonante bi yawmul qiyamah légi kon lu yonent bi wax ne ku gënt gis ma da nga ma gis bu yowmal qiyamah yowmal qiyam am ay gaay buñu dawé dem ci yonent yalla adama pour mu ram leen mu gantal leen ñu daw dem ci yonent yalla musa daw dem ci yonent yalla ibrahim dem ci yonent yalla isa ñew ci yonent yalla muhammad wax ko seen soxla mu fajj ko té ñooñu dañ daan def ay bakkar ay julit lañ waye dañu am ay bakkar kon ñooñu même buñ ko gisul won ci aduna dañ ko gis kon nan fasa yarani fil yaqza liñ ci djublu moy dang ko gis yowmal qiyam koku mom ibnu abi jamra leral nako bam leral nañ nit bobu mom li gaay nan dajil benen faket baga dajji won dafa jeex benen bi moy liñu wax ne benen ihtimal bi moy liñ djublu ci man fasa yarani fil yaqza moy wa jamonom te ko xamne gënt nga gis ka sa gadda yo dang ko gis dedet amul ben qarina du qarina lafziya du qarina haliya bu tekkale lolou legi kon su fekke ni man raani fil manami fa sayarani fil yaqza limi firi moy ku gent gis ma ci sama jamono ji ta fek man ak yow ñu bokk jamono da nga ma gis ci yaqza kon kay man raani fil manami faqad ra al haqa bobo yonent bi wa jamono do nga ci djublu kon xana kon moy ci sama jamono ji dal ku gent gis ma man nga gis sa way wax ni du lolou wax ni du lolou kon lolou yoyu nonu ben du ci tekka yoy non ben ci tekkal leneen li nga wax ni ibnu hajar wax nako wax ne amna ñu bari ñu gënt gis ko te gisunu ko yef te gisunu ko fil yaqazal lan moy dalil ne gisunu ko fil yaqaza motax ibnu abi jamra wax na ni amna ñu ko gënt gis ba nopp gis ko fil yaqazati
benen bi tam nit man nako gënt gis ko gisat ko fil yaqadati ta duko wax kon amna ko gënt gis yonent bi te gisuko fil yaqadati lol du lay lan mo la meuna wëral ne gisuko ci gisuko fil yaqadati lan mo ci sab tektal li nga wax ci audio bi lepp dajje dara wëru ci lol dara wëru ci ñu dem assalamu alaykum oustaz Moussa oustaz Khalifa xamna oustaz Khalifa audio bobu muy indi bu ko wacce bay bo mu def audio bu muju benen ci mom ñu jappal ko benen dik ndax mi ngi gudd yow dem mi ngi guddé oustaz Moussa yow dem wacce nga audio ni waye bi ngay indi wat nga wax ci sa kaddu gu muju taggo wala ci inshallah ndax mi ngi guddi ta ñaaral tam mom xamna dañ ko mëna jël tay ñu bayyi ba ngeen am a jor rek ñu indi war ko waxtani war ko xamna ay dañ am bis bo xali mom li ñi def rek moy dajale laaj yi ku ci nekk ñu wéet ak yow laaj lako ndax ndax amna ci laaj yo xam ma ngi gis ni deug deug mënon nañ ko tontu mo xam oustaz Khalifa mo xam yow yo xam ni ku ci ne sa morom posé nako xey nat ni deba bi ne mo tax mëno ko tontu way man gis na ci laaj yo xam deug deug personnellement bëggo na jakarlo oustaz Moussa laaj ko ak yo xam bëggo na jakarlo oustaz Khalifa laaj ko ta du don deba ndax buñ ko tonto def na ni li ngeen bëgg mu leer dina leer insha Allah xamna ko dañ leen bayyi seen audio yi bu ngeen ko wacce rek bu ngeen ci togat mu and ak seenu tagato ñu bayyi yenen tombo bi ba del ci wat insha Allah waaw audio bi tam dana ju tont sama kal nga ndax xise nga sant mais dama lay wax ni la dalil kay am nañ ko man ra'ani fil manami fatayarani fil yaqadha lañ la indil comme dalil yow nga ne lolu chaz la ñu ne la kan mo wax ne chaz la mënuñu ko wax lolou kay moy problème bi yow boñu mënon wax kan mo wax chaz la rek cioli day jeex yow waxal sa digënté sa borom seigne Moussa mazari yow ndax man nga wat ne mazari wax na neena chaz la man na ko wat té man d'accord na sax man ak yow ñu mubahala ci ñu mubahala tek suñu njabo tek suñu lepp ci ne mazari waxul na chaz la nak ba ngi ni ndax yow man nga lolou yow in kana al mahfuz kaza wa in kana al mahfuz kaza indi ñaari yef nga neena chaz la serigne bi jundul sax chezous fof wa jundul sax fof chezous kon legi kan mo wax na chaz la mangi deglu sa 49 secondes ya benen bi li ngay wax ci ne sahaba yi musuñu ko gis dadul chart ci ne nangam bala wir sahaba yi dañ koy massa gis lolou du ci chart lolou motax ñu indi la maziyya bi kudul af sahabi yalla man nako may lumdul may af sahabi comme ni nga xamne sahaba yi ci seen bir ña gënono mak gënono tedd lele yalla may ku gëna ndaw la ka gëna mak dul am abu hurayra wax nako ci xam xam ne jele na ci yoonte bi ñaari ndabi xam xam benn bi wasareel na len ko benn bi suma ko waxon ngeen rendima du tax ñu ne abu hurayra mo upp dara je yenen sahaba yi lolu motax ñu wax ko li tax ñu wax ko leerna legi kon tabi'i sangam amul li kon ben way manuko am ci 2001 gi lolou du wax lolou du dara lolou du wax dafa melne kon legui ngeeneelu yalla yi dal yeen akay sedd lañ ku ndeuk ka lamay am ku mujj fi lu gëna tuti lolou la wara am dedet demewul non legui nak man dama bëgg sax nga ñew ci laaj bi témoy fasayarani fil yaqadha kan mo wax na chazal man laaj xamna dootuma ko laajef dootuma ko laajef ndax xamna so amon tontam tontu nga bu yag legui laaj bobu mo bayina ko legui bu la nexe bul ci tontu wa seigne khalifa man nga andi waxu ibn hajar al haytami man nga andi waxu ibn abi jabra man nga andi waxu suyuti man nga andi yenen wax yeb mais dama ne wax yoy yeb saxalul li ñi wax yoy yeb saxalul li ñi wax dalil al qur'an wa sunnah wala ijma wala ala al aqal qawl sahabi te lolu mëno ci indi ben legi na dama len di wax ne yeen sufyanki rawati ne yeen ak tijaniya su ngeen di lem nit ñi nan len han tariqil kalama da ngeen len di nax yeen da ngeen am pass passu gëm yi gis yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci lulul nelaw ngeen wote ko way yemalu len ko ci mom da ngeen ko indi ñeneen ba pare yok ci sax ñeneen ni nit ñoo xamne sax duñu ay sahaba kon bu ngeen di wax karama da ngeen di nax gaay ni rek pour bëgg ñu gëm leen legui rek ngeen andi nak waxu borom xam xam ya nga xamne ñom saxal nañ loolu ci han tariqil karam ngeen bëgg ko dalil lo te ñoo sax nak lañu wax ak la ngeen di wax du ben ndax amul kenn ci ñom ko xamne da ja saxal ne nga ñew ci ñom mu jox la dara nga jël kon loolu defé na ne nek na lu leer am na ñu ñaan leen rek ngeen tej ñaari mbokk yi oustaz Khalifa tej leen rek ndax it deug buñ toppé mi ngi gëna guddii
li mo wax rek lay waxat man amna laaj yo xamni gis na ni bëggul na ñu tontu ko waye inshallah ñu jappal ko dig rek benen point bi ñu jappal ko dig amna it lo xamni bëgg na mom muy laaj yo xamni mom dañ leen ko wara jëmele taru doon débat ndax it amna laaj yo xamni buñ ko tontu won mu leer te tontu wuñ ko ci yeen ñaar ñep inshallah nañ leen nañ tej rek ndax wax ji mom du jeex nañ tej inshallah nañ tej ba jël ci wat ci ñaarelu point bi rek dañ ci del ci wat inshallah Seigneur Khalifa yak may rélo nak né nga ndax yowmul yaqba dafa am yowmul qiyam ay turum yowmul yaqba amu ci Seigneur Khalifa fassa yarani fil yaqsa moy deureuma gis ci ak yewu ndax yowmul qiyam nit ñi dañuy yewal nit ñi dañuy neraw dafa na la xam nga yowmul qiyam nit ñi dañuy yewu kon borom xam xam yi ño am ñu ta'wilé hadith bi lolu néna la nak Imam Nawawi néna gis gi am na ño xam na ño wax na gis gi gisuk jégué la gisuk particularité spéciale la lolu ta'wil ci hadith bi waye man dama japp ne hadith bi mahfouz bi moy fata annama raani fil yaqza lol moy mahfouz bi te lol mom liko al-mazri waxe fa maanahu zahir lerna nani moy ku gis yunus bi sallallahu alayhi wasallam men nani gis nga ko ci ak yew ndax shaytan munu ko sopaliko niko ki yew gisee ne ko jak yew miko gis ne wi tam melni dang ko gis ci ak yew hadith bi lol do nga lay firi ndax baar yi yeren hadith yi mom mo tektere lolu waaw kon man audio bi may taggo ndax xamna ne débat bi waron na gëna mëna neex ni ndax débat bi dafa yeex lool audio boko wacce bala ñu lay tont day yag lool sama waji mom xamna jambar la lool waye man limay taggo moy dama ci indi walé ben hadith bo xamne moy hadithu bamratu ibn sa'laba ndax waji dafa wax ni sahaba yi ci sen bop musuñu lolou musuñu ko am moy gis yonent bi fil yaqba sahaba yi am nañ lolou wala bok am nañu ko ci am ki may tuddu ni moy bamratu ibn sa'laba dafa ñaanon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ud'u allah li bi shahada ñaanalal ma yalla mu may ma shahid neena yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko allahumma إني أحرم دم ابن ثعلبة على المشركين والكفار. عميدك اللهم حرم. موي يالا يالا نكو مسل تي مشركين والكفار بنيو جات سي دريتام. بامرة بن ثعلبة دان ديم سي خاري نينا بو تخاوي سي لانغ بي داي سين يونت بي سي لانغ غلي. té bobu yonenté bi dundatul dé mu xex ba yegg ci langue bobu seen ñim andal ci langue bi mu xex xëttal ba yex ci fi mu nekk ba ñim andal doon ko wax nan ta yaangi jaay sa bop mu nan yonenté bi lay seen ci geneen langue gele motax may xex ba yegg fofu té hadith bobu hadith bu wër la sanad bi amna ñun ci ciow mais bo jangate sanad bi ciow li lu yomba dindi la ciow li lu yomba dindi la baqiyatu ibn walid rek mo ci am problème té baqiyatu ibn walid dañu wax ni lepp lu mu solo ci siqa wala mu solo ko ci ulama ash-sham rek lola da fay wer du am ben jam ci hadith bi ci yoyu la bok ci ñimu ko solo ci shamiyina lañ bok la bok te itam siqa la kon al-haythami indi nako ci majma'u zawaid waxne isnad bi hasan la nako nonu bo deme ci daru sahaba ash-shawkani indina gafa muhaqqiq ba demna ci hamish ba waxne isnad bi hasan la nako non bo demé ci ibnu kathir ci jami'u sunan ibnu kathir indina fa hadith bi waxne isnad bi hasan la te ñi ñu xam hadith lañ kon legi la ana lan moy sahaba yi musuñu am maziyé bu mel non akay mas nañ ko am xana ka da nga nan yeguma ko wala xamuma ko lolu ngay wax mais mas nañ ko am su ko defé kon lolu moy limay tagato mangi balu ak oustaz Moussa bu bax nak ndax nak man ni lay débat ñi yag ci wu sama débat xamnañ ko man mom sumay débat duma ko ray di ak di lewatal waaye nak ma sha Allah amul ben jafé sama nuñ koy waxé ci sama gamu la mais ñu xamné batay hadith bi di man raani fil manami fa sayrani fil yaqza man khalifa mbou magi lancé défi mbolém wahabi yonay kuma mëna indil ben borom xam xam bu massa jam hadith bobu kuma ko mëna indil namaka indil
namako indi ak fum ko meuna jele nak la wax ku meuna indi ben borom xam xam bu jam hadith bobu namako indi benen bi nak mom dama koy laaj wa majmua bi moy waxi mazari waji neena mazari mo wax ne shan te man lima geuna net te geun ma jaaxal moy dama ko laaj kan mo wax ne shaz la mo nan mazari junjina ko xana xamul ne lol ahmad lo bind ahmad lo dafa bind na mazari junjina shuzuz bi xamul sax mu defene bo toge da nga xamne man xamna ne taqdis la lol lo bind mazari junjina ko ba nopi dal di indi genn walu wax ci dag genen walu ci serigne bi mazari waxul lolou mazari waxu fi ben shuzuz waxul ne lafza sangam moy shuzuz dafa wax rek ne in kana al mahfuz fa ka annama ra'ani fil yaqza fa ma'nahu zahir wa in kana al mahfuz fa sayarani fil yaqza ihtamala an yakuna arada bihi ahla 'asrihi kon yi yep bayina ko li ni la ko dagge dako dag comme niko ahmad lo dagge aya yi nga xamne nak moy ci la ahmad lo sukkandi ko won ngir téré di wax na gis yonent bi yaqadatan mun la nek yoy reba tax la yoy mom parce que yoy bu ko indi won dama koy wax na li mom ak ñak teggil la lol la koy wax waye alhamdulillah alhamdu jitu ko indi ala kulli halin ma ngi sant oustaz mustafa diop ci ni mu don diriger débat bi di sant oustaz jibril mi nga xamne mo créer débat bi di sant mbolom wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil ان الباطل كان زهوقا دي سانت يتم سما سرين سما وسيله اشرف احمد التجاني القطب المكتوم والبردخ المختوم ابي العباس رضي الله تعالى عنه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وا سرين موسى وا فوف موم نانشي باغ نانشي مان تاجوننا با فاري صح تاجوننا مون باسكو فاس يراني في اليخ مان ليما بغا جاخال سي يوم موي يوم نيغا لفظ بي شازنا لفظ بي موم بو فكه شازنا لي وار موي ني واتش كاني تا جيل يا تي ديف ba yag yow nga ñew na legi nak da ngay jema ta'wil ah xana du chaz kay waccal rek ci fele way legi yow chaz la way yaang koy jël ne dang koy ta'wil yaangi ni ne dang koy ta'wil na fil yaqzati moy fil akhirati al yaqza kay no fil al akhirah wax lool kay nak mom ta'wil ba'id jiddan ta'wilun ba'idun jiddan al yaqza dal moy kewut li nga wax ne yowmal qiyam buñ fa nelaw dañ fay yewu dañ fay xolé wa fitim dañ fay xolé di yow yaangi ni nela wo fim tollu ni ma ak yow ak gaay ñi ciowlu nela wuñ di te demagu yowmal qiyam yowmal qiyam dama nela même def ko fu bakari sax dañ lañ gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam hadith ash-shafa'a defena ash-shafa'atu al-kubra hadith bobu ya tax gëna jang kon di wax ne ko ko gis fi dañ ko gis yowmal qiyam ko ko mom do ay ci wala nan dañ ko gis bo xamne bu am khususiya la julli ñepp kay gis do xamne ko am xusus ya lay do koku ñi taxé ñepp da nañ ko gis do xamne bless ya lay do ala kulli halin dal man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqza hadith bobu waxul ci waxe yawmal qiyam lool dal mom moy li gëna gatt cheikh mustafa xamna bala may tej gis na seigne khalifa rawena ma ay uju waye dina ci ñew faw ma jema deglu yoy nak dem ci taqib do ra mëna tej inshallah li nek moy seigne khalifa yaangi nan chab diko répéter waye bu fekke ne xam nañu dara ci xam xamu hadith xam nañu al mahfuz fuñ ko waxe rek muqabil chab manam fo ne mahfuz rek da nga nan chab ndax bo ne mahfuz moy lo xamne siqar yi ñoko solo waye mukhalifa lima rawahu siqa legi nak la nga xamne ab siqa moko solo lola moy chab kon al maziri bu waxe ne in kana al mahfuz faka annama ra'ani fil yaqza fa ma'nahu zahir wa in kana al mahfuz fa sayarani fil yaqza lol day wone ne kon mahfuz mom amna legui nak kon mu ngi jinni ne kon amna charge legui nak ban mo ji charge ci ñom ñaar leral na le bi nga xamne turuq yim jaar ye ben yon li ci ñew lolo moy charge lolo mom defena ni nga xam dara ci xam xam bi mom duñ ci wérante lolu lerna degg na la ngay waxe tam ci ay maziya ay diw amna nangam te benen sahaba amuko lolo amana da nga japp ne luma don wax la waye waxuma ci motax nga koy indi man waxuma ci lolu man dama ne ad-dalilu shar'i bu fekke ne sahaba yi musuñ ko jëfé ci mbir sangam ta manon nañ ko jëfé lolu day wone ne dalil ba tektali wul lolu bu keneen ñëwé ne dalil ba li lay tektale ta fekk lolu sahaba yi ñom musuñ ko ci jëfé musuñ ko ci déggé koko mo joom mu andi la waxu al-imam shafi'i ne ku andi lolu yow la nga jappé dalil ne lolou lay tektale wu lola ndax da nga wouté ijma'ul awwalin té lolou doyna sëñ jumtu
gisna nga indi ben hadith muy hadithu Salaba donc le lire guma audio bi ci top hadith bi gisna ko hadith la bo xamne werut lutax hadith bi werut moy hadith bi dafa am ko xamne ci sanad bi dañu wax ne mudallis la te moy baqiyat ibn al-walid te dafa ana ci hadith bi dafa ana ci hadith bi motax al-haytami ki majmu' zawaid bim ko ande ne isnaduhu hasan cheikh al-bayni dako taqib mune yemuna lol ci al-haytami parce que al-haytami andina benen hadith bo xamne baqiyat ibn al-walid mi mungi ci ba pare mune waye mudallis la te fofu baqiya dafa tasrih bis sama' dafne hadathana te fi mom dafa ana ba pare al-haytami ne fofu isnaduhu hasan kon dafa ana fi kon lolu day wonane kon wax ji werul ndax koku mudallis la won motax al-imam an-nasa'i neena mom baqiyat ibn al-walid bula waxe ana bul jël bayil waye bula waxe nak nela hadathana wala akhbarani baba jël kon hadith bi mom duluñuy tektalo ci buntu bi werul hadith ya nga xamne ñewna mu leral ci ne dafa deg mom baqiyat ibn al-walid yeb hadith yoy yeb amut ne ma gis yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam ca bamay xare yoy ben amut ci manam ne bamuy xare dafa gis yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam ci bir xare ba donte la yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam demul won hadith bi ci ñew wax lolu werut amane ya nga xamne werna daf ne dama ñew laaj yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaanal ma yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam dal di koy ñaanal ci bir xare ba bam deme ki netti neena da fay commencer ci chat bi dem ba ci chat bele do xex yo xamne ma sha Allah kon lolu hadith bi tek tele waye nak mu gis fa yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam lolu werut